Jigi na balagi dikante asam ak boy jeri jigi na ru jeri yeb ndexo asam bu ndexo ak boy jeri ñu metta da xamé ci sa taxaw asam mu lay dox ci taw sant boy jeri mo dox ci taw gadi bo gor bo wa lolu nek na wala la arbit lolu nak ci la bokk asam tenugo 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 final na lese asam ba legi bu ngey xol lo lan la ko wara def ndey son na ala la ko xamanteni depp ba ya xale ba legi da ko mëna ko fu mo fecc je ma yeen lepp daal ma te ma ko ma ko mënon nak waaw xale bu yor la asam ni nonu waaw ci yam wara mëna fay la champion champion bi mala ma gëna da lay doon champion ni nonu asam day ngari yeen amagul ci ñeñ ñaar bo waji ben télé bobu la am sa way ben télé bobu la am waye télé bobu mom la dañe mari amna ben télé bu ñu yandi dem tay dañ tay ndey ci ñu da ko tan fay préparé dañ ñu ñu jabal legi asama day ñari ba legi dari mari jappante bi ñu asam da legi amu ñu ñen ñen lo wër amu ñu ko asam da fa mel ni da am doole mu taxaw lay taxaw ñu ñu ñari ñu ay jari bu la jëne ñam na asam du ñu bop da ngeen ñoko ko mo ci dole mu ko def ñu sa ye ter ñu ko ñoko ñu ñoko bop amu la bare amu la bare sant yalla rek sant yalla bu baaxa ci jul seenam dem ni sant sama jaar waaji lepp yalla la rek mo mo lañu dara te mo lol dara lepp yalla la yalla do wal li billahi bamuy ñu ñu ñëw ñëw lo lañu ñëw waare lo lañu ñëw waare di ñaan yalla suñu borom defal ñu ni gën ko may ñu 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 gën ko ci soobay yalla wa fi sama deug la moba sama deug la fa wala ndak su ko defal ndak rek boy lolu ñu dama na am wa na ko mo war wa wa di ni la ngi ci ñëw de mo ci ñu ko la ñu doon wa ñu ci ñu ñu da ñu ci wa